Par. Je ne sais pas si tu es un homme. Walan motax restaurant yi mom tijji xana nit ñi woruñu ah man bu ma neme marché sax damay tid nit ñi legi woru tuñ de ñi wor bari tuñ de ah man loy ma jaaxal wa joli cœur paw tiat yaay to paw nak bi tang na koor gi metti dafa mom lañ waxtane ni di paw legi nak dama bëgg ñew daw ville ah bala ndogu dima fekk ci yoon bi deeng waaw inshallah waaw dama tuñ ok wa yow sa dal yi ñol na di ah dal yaa tuñ dama tuñ ñew jam deeng d'accord bu fa yagg deeng wa bu fa yagg de bu fa yagg la ilaha illallah ni jaay ñaata yon la la wo wo nga ma ñett lan la ni jaay yaangi setan lo xamni bis bu keppé sa kaw dina metti dé hmm tiat mi nga bayyi ak dangalam gu reuy gi mu dangal genn sol dalam yu kawé yi di romb nit ñi ci mbéd mi melni nekku ñu ci wéru ko di rombi muskala fi waaw ñuy wax ci mom waaw muskalaf bu toll ni yow ngay baye tiat muy def li muy def muskalaf mu romb nak nga seug lo ci wa nga seug lo ci xol loloy sa wax waaw ta yow ngay muskalaf dano bo jël ko muy sa soxna téré ko limuy def dara baxu ci kat ma ak moma bokku jëkkeer ci te ñaawul nak xol nga tiat ñaawul de te ci te kar rek so gisé ma di la wax xalé goor yaang ci mbedd mi di def ni mom di sol sen touba yu séré yoyu diko wacce ba fi xawma check down lañ koy wax xawma doy nañu war genn xétu doy war go xamné genre Ousmane Mané gi mom xamna buñ ko gissé ni jaay yeddal tiat mu bay li muy def kilifa nga yow xam nga lola nakari touba yi muy sol mu rafet ba dé mo la metti tax yow mëno sol touba ni jaay lool man lan la may metti man mënuma sol touba way mëno sol touba kat mënuma sol ah way mëno sol touba touba ji ma sol kérok dugg ci wañu nak bang ko gissé no def man mënuma sol toubay man gis na toubay je rafet na waye xam nga yow da nga wara ba toubay yow bo dé sol toubay rew mi tej waaw nga ni gor gi bo sol toubay rew mi tej musa kalamula nga ni loko wax mu sol toubay rew mi tej tsunami lay doon tsunami wa lu tsunami geegu débordé sou si yeungu ba paré bolé ci kunu ya tak lool reyna ñu nak léwon na xam nga bokku ñu ci ko jom bi ñu am amuko si yëngu du ko tay yow dang ma yeb bay la fatou nak war na xam bopam nak la fatou yow sol tubay waru la dé xam nga lu tax yow rato ngay wokatu i dem si ay wax lolu sa mama rato ngay wokatu lolu mom ëpp na dé way yow waxuma lolu yow kër gi da am rato rato ni jaay damay laaj da am rato abratu da ni ci kër gi boy wakuto abratu ni ko nit di wakuto ni jaay rato ken du ko wakuto kat muso ko gis sem wax ko lol la wax kat lol la wax rato day togn mom day togn rek yow xam nga bi day togn ana say loxo rato moy ñooñu rek xam nga ah koy del gaaw way yori loxo di wakuto rato moma jaxal di ah way yoy mom moy lan yoy mom wa ni jaay wa ma laaj la len waxal wa ni jaay luy lewo lewo ah man ke damay deg ngeen lewo ngay laaj man ka damay deg ngeen nan lewo luy lewo lewo yefi gor la do ma ko wax dedet de lijeenti lo wara lijeenti deg li ma la wax man ka damay deg ngay lewo ma ngi dem marché wa te do ma wax lan way do ma ko wax do ma la ko wax ndax yefi gor sama nijaay mi xaar sax man ba jog ma mais boy man dama genn ba paré ni légui bayil après ma rappelé la wayé no duma fa mëna ñëw nak dama nekk ci yoon ni mais légui après xolal boy ma ngi rappelé mais soxna ci
Pardon. Allô? Ça va? Bah, mais n'agace. Magnifique. Ça va? Ça va bien. Bah, on est gâteau, on va manger. Merci. Ça va? Ça va bien. Bah, mais y a un autre tout doux. Man chat. Chat. Wow. Ah, yow de xam nga ne bo nekkon taw fi toj nak. Hein? Degal degal. Yow dama bëgg ñu nekk ay xarit ma yow. Ah, xam na loolu. Waaw. Yow fo dekk fi? Man ci koñ bi la dekk. Fi ci koñ bi? Waaw. Mais yow no mëna dekk ci koñ bi taxawma la? Ah, du lepp gay xam nak. Ban côté nga dekk ci koñ bi? Mëno ko xam. Ba fi deet nak bu def loolu. Ah. Wuy ma. Lan? Wax ma fi nga dekk rek ma ñew fa xam nga. Xolal dang ma wax, dang may xam nak lo may doye nak. Wa no, len rek la bëgg xam. Lan? Fi nga dekk rek sa kër. Deggo ma la mëno ko xam. Wa deet yaay bu lox loolu tamit nak. Wuy ma xolal. Mais ki mom ki duma ko baye nonou de ki dama koy top ba xam keureum bu gude ma dem dembis sa ataye dembu je nana ji moma solo nana ji dima beug ray fima teud xawma flumay def han mo taxone nga xul ni di wax ah waw ko la tay fajna leg deug la tay mom fay nga mom dama la koy fay bu xana xamane fi ne li moma te dem ci jang yoy ngay deg ah togal ni yow tamit aduma dem fa tay kay fi la han togal kay ñu ataye tamit no xam nga man waw li tax man nga neex ma intéressé ma da nga bax c'est ça da nga bax sa xol dafa rafet ndaysan ndax dekkendo jamm ci gën wallahi deug la ndax sa dekkendo rek mo la mo meuna xam sa bax billahi deug la say mbokk ñu meuna xam te yow say mbokk wax nañ ko say dekkendo wax nañ ko bax nga xam nga yow so ciukule wu rek han do am benn jafaje waye bo ciukule rek kenn dootu meuna nek yow lool rek mo waye nak yalla nako yalla safara dem yalla nako yalla safara amin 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 waye demis salam yi nak bëgg na ma xam lu mu doon bëgg na ko xam kat dama ko bëgg ah dang ko bëgg sama galage lu ci nit mën dara du ku nekk ngi tak galage waaw du nekk ku nekk ngi bëgg deug la man nak dama boole lam yi bëgg ndaysan mu doon sama galage waaw ku yabu rek nga malu ci ndax warul mëna xatal kenn bis ni ko tay nak xamal li bëgg le na nak joli keur bëgg le na nak amna ñoo xamni bu ma ko solé seen xol day bon ah waay jëru ko nak ko nak ah seen affaire la dé ah waaw waaw ah takal am rek takal bam neex waaw waaw takal ba samba di ca dem ma la wax lool takal waay yow sa baay la wax lool takal mu la neex sa fula maalekum salaam papa na ngeen def ah na ngeen def nga xalé yi reñ ci jàpp ñi ngi jàr bi naka koor gi alhamdullilah chat la soxla won chat waaw chat da ngeen def waaw mom la soxla won lan yow mbokam nga non non dama ko gis fi ci mbedd mi tay ci ngone wa ma gis ko mu neex ma torop nak ma xamni xale bi beug na ko torop man yi ma ci do fexé ko chat chat kay am gars teel sa kaas bi teel chat kay taxaw chat da nga xam ki ki ah ki tay suba bi may jugge ville lan da dante man ak mom mu laaj ma sama numéro après bi ci lama laajé fo deuk mané ko dédé bayil non rek wa xam nga lo bëgg yalla ci bi yow baaw nga ñëw fi pour lan wa no dama ko gis mu neex ma rek ma bëgg ko tamit man na ñëw seen kër sét su ko ah may sante yalla mala féké nak ngay papam yow nak xam koy lamb ba daj di nga xamni dañ wa yow man nga defen duma la ko far jaay fele jaay mako ndax xam nga yene ji ma ci am xamewul papa ak jeuker jaay mako rek wa ko rek yow xamewo papa ak jeuker yow xana nga am pénurie jigen ah non ma père non non da nga fekk gaynde duggal ci sa bop bi waaw waaw wala lolu père da nga fekk keur ñu dem yi bay jaxlé waaw nga ñew dugg seen biir keur dembis tay ngay jommi jeuker nga lan papa mais père xawma ci dara luma ci xam wa yow kon yow da ngay wëddi topaté
Non, non, toi pas, tu es où, qui lui voit l'air, mais. Non, non, père, vous ne pouvez pas te faire, mais je vais te faire. Mais tu es là, tu es là, tu es là, tu es là, tu es yo da nga pénir jigen wala lan non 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 do jambour jambour nan ay jikru jambour nan ay papa ak ay kiyo way bu ko baye bu ko baye.